mbokk asalaamaaleykum ginnaaw bi leen nuyoo ziyaar leen rafetlu seen ànd ak Ablaye Naar mbokk yi tey la bis bi njëkk ci weeru koor atum 2024 ma ñëwoon ci barabu tedd bi di Masaalikul Jinaan ngir xool ana naka la ñuy dundee weeru koor gi mbokk yi bi ma agsee ci jumaa ji yéemu naa ba àgg ca lool sama xol sedd na sama yaakaar gën naa dolleeku ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul mbokk yi waxuma murit waaye képp koy jullit bu la waxtu dog fekkee ci biir Masaalikul Jinaan di nga xam ni murit dëgg moo yéewén naka nooy tam mën a dundal weeru sunu borom wu tedd wi di weeru koor mbokk yi baa xam ngeen ni weeru koor gi doore ko ci bis bu njëkk bi ba bis bu mujj ba ay ndogu yu takku te mucc ayib la ñuy defar ci biir ak biti jumaay Masaalikul Jinaan mbokk yi fu waay bàyyeekoo koo mën a doon ak foo mën a bokk ñu yaatal la teral la tatagal la nga ndogu ci anam bu mucc ayib mbokk yi liggéey bu rëy bii nag ñu koy amal mooy daayira bi taxawu Masaalikul Jinaan ñu koy wax xitma Masaalikul Jinaan xitma Masaalikul Jinaan daayira bu nosu daayira bu am pastéef ci biir ak ci biti set sell seen dayob organisation foo ko takk wees na ko la koy findel moo di njëkk bi ma agsee dañu ma jox gilet ngir mbooleem ko bokk ci daayira bi amuk ràññee ci sama jëmm mbokk yi ginnaaw bi nu lalee defar bernde yi bi 19h jotee mbooloo mi tàmbale agsi ci jumaa ji ngir waajal ndogu yi mbokk yi la fay daje ci doomi aadama kenn xamut nu mu doy fekk fa nag ndogu yu mucc ay kuréelu xasida yi ci biir jumaay Masaalikul Jinaan di ko defee ni ko Hizbut Tarqiyyah di defee ci kanamu Sëriñ Muntaxa Mbakke Bachir bés bu yàlla sàkk mbokk yi mbir mi nag yëmul ci ndogu kase baa xam ngeen ni ay reer sax day am Masaalikul Jinaan bés bu yàlla sàkk ginnaaw bu nu naafila ba noppi ay bernde di ay reer yu mucc ayib dañu koy jagleel taalibe yi jullit yi mbokk yi liggéey bu rëy bii nag ñi ci jariñu ak ñi muy dimbali ci weeru koor gi kenn xamul nu mu doy bokk na ci ñi nga xam ni seen jiba dafa woyof ñu woor ba ngoon jot bëgg a ndogu lu mucc ayib mbokk yi ak muriti Masaalikul Jinaan njàmbat loolu tàqaleku na ak ñoom ndakaaru ni mu xatee bari na ñoo xam ni fani ñibbi dafa sori waaye ak muriti Masaalikul Jinaan tax na dañuy wàcc dugg ci biir jumaa ji ndogu ci anam bu mucc ayib naafila ba dëkk bi dal ñu soog a ñibbi mbokk yi gis ngeen bi waxtu dog jotee nit ñi di bàyyi ko fu nekk di dugg si ci biir jumaa ji ngir dog seenu koor ci anam bu mucc ayib mbokk yi liggéey bi nag set gu mat sëkk la ko daayira bi di xitma Masaalikul Jinaan booleel bi nu dogee seen koor ba noppi ñu mànkoo jub julli waxtu timis soog a ñëw àggale seenu ndogu mbokk yi ci gàttal daal jëf du gën a rëy ba gënal yàlla sunu borom jëf jile mbokk yi képp ku bëgg a liggéeyal yàlla sunu borom ci weeru koor wi yoon wi